Chéri. Waaw sama jeeg. ay toog. maa ngi toog de. maa ngi dem ci tailleur bi. boo ma fa jógee jaar ci marché bi. maa ngi ñaaw. waaw. Mimi. kaay. Mimi procédure junior bi fan la ci Waly toll. Waly nee na mi ngi ci procédure yi. mi ngi ci procédure bi wax la. yow Mimi lan laa la wax Mimi yow kenn du la wax jikkoy aji capable nag ci côté bu nekk nag nee naa la nga teg Waly choc mu fexe nu mu jëlee junior nu mu gën a gaawee indi ko ci kër gi gis nga dem yee mu fay dem yooyu yëpp aji moo ko tey ndax dafa bëgg Waly dafa ñëw chaque jour looloo tax nee naa la Waly bul ko may dara wala déggoo li ma la wax bul ko may dara bul ko may bu ñëwee teg ko choc dégg nga li ma la wax. baax na dégg naa. yaa ma ko gën a xam foofu. aji nga xam ne daa capable bay bëgg a dee. ma ne ci suuf waay ni ngeen def waaye gis nga macha Allah mi ngi mel ni ay live de déggal mi ngi mel ni kuy seet de tooñ rek ngay def macha Allah non nar na neex na ngeen def Maas na ngeen def salaamaaleykum ça va alors na ngeen def waaye lii du dara sukk du dara. gis naa de. ay si jàmm. nam naa la. ça va bien maa la raw. ça va Mas. ça va. tu as bien. métti na kay maman wéetal ngeen ñu torop sax. mais sa yaay nam moom. non maa ko raw. sa yaay nam moom. maa ko raw bu bari sax. xam nga loolu sax tout le temps ma wax ci ma wax ko. merci maman ñu ngi sa ginnaaw. merci beaucoup. macha Allah. na ngeen def ça va. non damaa guddee kay dama guddee. waaw loo guddee fii nga war a jubal si xool sa aaw xool sa magu aaw nan la yaramam def tane naa lu lan la ah. man dama daan teel a wàcc jaar fi seet maas te booba kenn du ma ko wax yow danga maa mës a wax ne seet si maas maa xam li jaadu ma di ko def. tey lu tax defoo. ba nga ma laajee ma ne la tey damaa guddee rek nga waroon a noppi damaa guddee kay jeexal na wax. mais yéen fan ngeen jógee. fu ñu jógee xanaa kër ga. kër ga ngeen jógee direct. mbaar ba leen jógee danoo naani woon. dañ faa naan ba doyal soog a ñëw fii ay magum jëm jóge suñu kër départ fa ñëw fii nga ñuy laaj fu ngeen jóge. damaa xam ne musoo soloo nii fu ne ànd nañ fa léegi nga may wala super sang musoo dóor jéem ne weeru koor ñu ñëw ndogu si musul lu tax lu la nga soloo nii. loolu nga waroon a njëkk a laaj xam nga yére bi lu ma ci am. chéri am solal mi ngi nii moo ko jënd tissu bi. moo fay ñëw man am solal laa ci am. non loolu du dëgg. ah wax ak sa jëkkër ne ko du dëgg. te yaa laaj. du li nga wax dul dëgg. li muy def te ma waroon ko def te musuma ko def looloo dul dëgg. sa wujju lu mu loo war a def sa defoo ko sa wujju def ko ñun léegi lu ci sunu yoon.
yaa ngi toog waaye xanaa duñ reer Waly lay xaar Waly ñëwagul ba tey ñëwagul de woo ko téléphone woo naa ko jëlul baax na samay wax da day guddee àll rek waaye du fanaan Mimi nee naa la tegal Waly choc mu def tout pour Junior ñëw ci biir kër gi nga mën a jot ci sa jëkkër bu jugee naan Junior soxla wut Junior nday Junior ci boppam la soxla te leer na ma ni bu ñëwee tey ji boo ko wooyee mën la Junior laa seeti woon làmmiñ bee neex waaw baax na man defaral ma nga ma reer mënuma koo xaar man damay tëddi Yii, j'ai trop bien mangé. Là, yow de -5 ma décliné sa invitation. Gis nga bi ma yëgee ne kaccupa nga toog. Je n'ai vraiment pas hésité. Neexoon na trop. Je te jure. Wuu gis naa lekkee kaccupa bu neexee nii ah bébé. Kaccupa bi neexoon na de. trop. Tey moom kontaan naa ci invitation Biddew bi. Gis nga su ma aayewaatee. moom laa lay toggal comme ça ma invité waale Biddew. est-ce que xam nga man plat yi may dégg yëpp fii laa koy découvrir. dinaa la ko toggal nag. loolu nga bëgg yaay. way xaaral sa yaay. amul benn problème xaaral sa yaay ba mu ñëw kër ga. nga toggal ko. trop sa trop noo ëpp tuuru dafa am loo xam ne nit mënu ko supporter ndax nit yàpp la ak dara ak sëñ bi damay ñibbi. mooy li nga dégg. Fama wétali ma. yow de. Fama wétali ma. maa ngi fi. da ngay jaay say. man ngay jéem a nuyu. yow munoo. wàllu maa la gën a wuyu. yow dootoo ko defal. yow bàyyil menace bi bàyyil menace bi. yow wax naa jaw. bàyyil menace bi. yow jéngaloor nga dëkk jéngaloor. Thiam wéet naa de. Fama bul dem. waaye Maas noppalul. yaay Fama. noppalul kii dem na tey du ñëwaat. Fama. danga daan làmb mu nooy nepp waaye tey kii dem na du ñëwaat. Fama. danga daan wax Fama ñaari yoon doo egg ñett mu toog tey prolongé la. ak Maggi arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi arôme roy du nur ak piir ak Maggi arôme toggal soppi sa dundu. lan la laaj ko ko. lan la unku moom dama la doon woo yow laa doon woo unku dugg sama néeg pour nga raayal ma ko. unku heure bii yow nga nekkoon dañuy yëndu maa sama jëkkër nga naa unku moo nekkoon sa néeg. yëndu yow war nga ñëw yëndu. ay Fama kii sa nawle la. am na loo xam ne boo ko mënee sax nga war koo rus Fama lii rafetul kii dañ koo yar ñu yar la au moins sax nga xool ci lim yi nga xam ne du la ko def nga bañ ko def yow bis bu nekk man nga teg ma gàcce bis bu ne nga gàcceel ma te du dara ci yow dafa nga ne lii rafet na. bii nii foog nga réglé ko de. que yow kon doo rey unku nga reyoo ko sa bopp. ñaareel bu dee sa yaay ménopause. Fama dama la soxla. Fama laa dégg ak awa yaay. toogal. kër wéeroo nag jugal yam. ay waaye ndax Samba. yow laa wax ba booy. nii nga daagoo daal ñëw nii yow man maa ngi naan yaa ngi ci waañ bi di raxas ak lii yow yaa ngi doog a xëy waaye tu laa ci pour nous ah heure bi nga liggéey
taal xaw ma foo koy feccee nag te tey dafa tey baasul ba taay si cee ok demee xam naa dangay paccal dinaa régler say dossier xam nga lan la demal nga summeeku léegi nga commencé raxas naa ña gaawal kanamam gu lewet gi mel ni nawet nga ne kii lu mu xottu ci suuf xoolal dem ma ci biir bi nga jënd ma 5 sachet meew maa lay xaar bàyyi tontu sa gémmiñ gi mel ni beggu gaaf bàyyi tontu Fama yee toogal waaye tey lan moo la engagé nii ba muy yuuxu ak di waxee man comme kuy waxee sa doom man du ma sa morom de kay yow yaa ma soxla docteur dina fekk si ma la yow Fama li nga def démb nan nga ko mënee naka laa muy nekk sama jëkkër sama biir nekk ba pare nga may yëndu xam nga lu ma la yëgal que ça soit la première et la dernière fois may nekkat dan sama biir nekk ba pare nga may yëndu dama la jox cër rek de ragalu ba la de parce que yow yaay aawa que tu crois que tu peux tout faire quoi xam nga lu ma la yëgal da nga nekk aawa ñu bokk lu ñu bëgg man ak yow ngay jeeg may jeeg ma respecté la lool nag waaye li nga def démb bu mu amaat da ngay jaay dang laa mel nag maa la gën a am fit maa la gën a coupable gën laa criminel xool ma tu m'as bien regardé xaaral ma woon la xam nga lu ma la yëgal xam naa ne nante plein nga gis nga dóor la ci kër gi boxañ la toog sa kaw du dara si man fexe ba nag gis nga li fi xew nii bu ko sa yaay yëg bu ko dan yëg ndax xam naa ne boo yëgee da ngay boole bul boole de on va gérer ça entre femmes d'accord maa la gën a capable gën laa coupable gën laa am fit gën laa doon criminel dama lay ray nga dee dégg nga dangaa bëgg dee bëggoo dee dégage dégage